يجتنب الإثم الجلي والخفي. فكان ذا النظم على بحر الرجز ملتمسا فيه سدادا من عوز، لعل فيه للنبي تبصرة، والله نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح والخلاص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، عليهم وعلى إمامهم أفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين. بقي جكر لون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. نواتنا تيجي جتا يغسو بين تام أما كادو ديني ديكو أمي فيكي ديزستيوي تيجي تام kaddu gi ñew di taxawé ben tank ci ñaari tankami té moy tanku hikami moy tanku débat bi ndax itam jamono moko laaj dañoo deugmal xew xew bu am solo ci dundu julit yi mu laaj xew xew bobu ñu waxtane ko ba nga xamné julit yu bari dañ ci mëna jëriñu su ko défé kon tay ji invité nañ leen fi gan gu am solo gan gi moy a cheikh khadim ndjay ñukoy dakantale tasawuf defena bu ngeen dege tour wi da ngeen dana len fatali lu bari waxuma sax ngeen gis jëm ji ndax tam yalla dogal na mu nek doomu soxna doomu daara yo xamne ku yëngutu ci mbirum jang ak jangale la ba kep kuy jang wala ngay jangale wala nga yitté mbirum jang fo nga deg touram jamono ñu toll ni tambe lolu moko waral mu nek fele ci télé bu ñu wax Touba TV difa def ay émission yu am solo ci walu deen ji lolu motax ñu woko fi tay ngir bëgg waxtaan ak mom ci tombu am solo bi ñu am tay oustad khadim salam alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh oustad da ma ngi lay wa khabla kul shay'in aqul lak wa la talama shukhtu an ahdura indakum walhamdulillahi allazi sahhalahu alyawma bi huduri indakum sa'irtu fihi kama tasharraftu min dhalik واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله ومن يتابعكم في هذه الحلقه النافعه والرائعه السلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ورحمه الله استاذ محمد لامين ماغ لاي نيو نولاي ديلو وف دي لين غرم بو باخ دي لين سانت دي واخني ياغ نانو نيمسي بغا ديك تيو سين جتا بي ان شاء الله كوم نيغا خامي دانغا مكو واخ ليك ليك بون داجي كان غي نييو سي جتا بي واي نيو سانت يالا ميغا خامي يومبال نكو تاي نيو تيو سي جتا بي di nuyu say mbolem ko lay top rek te ñepp lay top nañ wala bok ñu bari bari ñi diine yitel dañ lay faral di top inshallah sen def def xalim mohammed lamine tay day am nañ gan wa tay am nañ gan gu mag wax deug yalla mbekté la ci ñun ñu dalal ku melni cheikh khadim defna xew xew bi ñu tollu ci ñi ñu am yaakar ne man nañ ci genné ay jangat yo xamné dina jëriñ askan wi ci la bok wa la am solo serigne khadim ñi ngi deug bal xew xew bu reuy ci rew mi di xew xew diine bu ñëk sax mëna nga ne xew xew la wax xamne ci Sénégal lay xewé waye daanaka légui aggal fo xamne mëna nga xamne xew xew aduna bi la té loolu mëna feñ ci biir waxtaan bi té itam ku top to mbirum magal gi di nga xamne magal gi amna dimension bu mu am légui bu am am solo légui nak loolu dafa laaj ñu jangat ko ndax jaamu yalla gu toll nonu su ko nitu yalla woté yalla defal ko ci tawfiq defal ko qabul ba wote ñu degg ko war nañu jappalé nit yalla koku ba ñu man ci gëna jëriñ ci ndax ci ki nekul ci ne wote wu ci pour sonal nit ñi waye dafa gis jëriñ ñu ci nek légui lan moy magal degg degg jëre jëf oustaz ñi ngi sant yalla bu baax magal baat la bo xamné xeyna mustaqbi señ touba moko def ci corriger mom doon corriger mag ñi nga xamné ñoko doon tuddé ak tebeskiwat muy événement bu mag la magal xew xew sant yalla xew xew sant yalla bo xamné ndigal li ci señ touba la joggé dafa diglé mag ñi ne len dama bëgg ngeen sant lema yalla sant lema yalla bi nak ci bës bi mu len ko diglé mag ñi diko def ci téwam ay jamono diko def bam yag ñu tuddé ko ak tebeskiwat ndax lam len ci sant ñu def ko ca bi mu xeyé nga xamne 18 safar bi nga xamne ci la doon genn di liggeeli sunu borom muy wax ci benn bay nan kharajtu yawma sabti samina athar li khidmatil mukhtar fi sari safar nga xamne
dat bi boko xolé ak bes bi ak wer bi yep moko datel bopam ndax bo waxé na jamono agagul fu nit ñi di mëna natte yu bu ëlëgëte dinañ soxla ay dat yo xamné du doon lu ñi lambatu lu wër ray doon lool nak kon moy liggéey li khidmatul mukhtar lu moy sabab si nga xamné motax mu dem di liggéey lim doon def du daru taxawul islam taxawul islam ndax boba yalla dogal na li fi nekkon ñepp xam nañ ko ay tubab fi nekkon coloniser rew mi yep liberté bi nga xamné war nañ ko mëna am ci jaamu suñu borom ci fu ñu neex tabax jakk ci jangal suñu dom loolu xeyna tubab bi bëgg wo kon démé won ndax bëggoon na mom itam ñew jangal wa rew mi changer len ci ay melokan ak doxine yu bari mag ñi fi nekkon nak seen ak mbax ak seen ak bëgg yalla tax ñoom ñu jogoon ba tégon nak rew mi ci yoon wo xamné mëna nañu dem tuti mu nekk sax dekk république islamique ndax lu ëppoon ci rew mi ay julit lañ té liñ daan bindante boba lettre yi arab la nga xamné kon daan nañ deflanté lu bari ñoom ñoo nak ñu nekkon fi di ba ciado yi sax demon nañ ba xamné mag ñi mënu ñu ñak ñuy dem ci ñoom señ bi nak jamono bobu mu dik dajé yu bari 1895 ci la tombé ci at bobu mu génn ci bobu mi ngi wara am 39 ans nga xamné amagul 40 ans yu tégal ay ñaari wéx digënté bobu fofu la tollu yité joju mu amon nak ba dem ba déllu ci wat bi mi demit mag ñi xamna waxon nañ ko yu bari way mu ne len bayi len ma rek ma wétaliko ndigul yalla lim ma jox ndax ñaan nako bañe yok diw ci talbi moy suma takeb xare di xex ñu may ray ñu lay rayal bu yagge de indi rek ay nono ko def yef legi nak ñaan na sama borom nak amna lu ma sante neena ma liggey bi nak ginaaw lool dañ la koy defal legi dañ lay tek nak sartu bo xamni bi fo tollu del tag rasulullah sallallahu alaihi wasallam di feñal jikkom yu rafet yi bañ man ci roy moy khasaid yi xale di jang di tuddu yalla ci bir di julli ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ndax yoy ndigal suñu borom la lool nak lay def nak ba ci bes bobu nga xamne mom la genné won nga xamne dañ ne ko dafa am nat buñ la ci tek nat bobu dafa bokkon ci liggey bi mu daal ne su fekke ne roogi du ci dess man nako yanu continuer ak mom nak dirup 7 ans digënté bimu nek fofu du ne xamuñ ci won mom dara waye digënté bobu amna ko ñu wax señ Fallou Fall señ Babacar Wagn ak señ Abdoulaye Ndour mam cheikh yebal na mam cheikh rafal bobu mi ngi ndar yebal na len fa ñu yobbu adde mu teye doom bobu mu nek ak mom fofu ab dir mu yebal ko nga xamne bimu koy wolo señ Modou Lo it ko ñax señ Modou Lo ben talibem mu dafa xeyni wa kërëm na ngeen firiku ta xamne suma dikul damay faatu mais mënutuma ñak gi sama señ ba parce que amna lu mos ci xolam lo xamne señ bi wanon nako mu dem mom non la dox di dem ci rew yi ba ak gabon ba gi señ Touba mom la yoni ne ko demal wol ma mam cheikh ante tamit fekk nako fa kon doonul ne señ Touba dafa dem rek teju ñu bari gisuñ ko fa nekkon fa ak sambalobe señ Fallou daana wax ne mom mo daan ñaan boromam ne yalla nak ma boole gor sudut fen xam nga nit buñ demé bané mën na jité am rew ci jamono boba province bu nek koy jité mom da ngay doy ci jikko doy ci juddou doy ci yépp nonu nak la mbir mi demé ba bi muy délusé di def nak waxtu 18 safar joté néna day yegg lo xamné yalla da ko koy tégal bopam man na nek tank bu metti man na nek bañ bu metti man na nek lay waye du am sañ sañul fajuko duko jambat du sañ sañ ne o wala mu def luy tax ñu xamne ki mi ngi ko metit waye dal sun borom dina tek nat yo xamne ci bokkom lo xete bimu jexale ci liggey bi bimu deme nak ba jexal nak ba ñibbi dat bobu bu jotate fokk dara jot fum jotate rek dana ñew nat bi bom faaw day ñew legi benn bes nak fofu nak señ bi leeru luko waye ci kaw jangat boko xole ci am alsasin ndax talsasin la ndigali muy 1338 soko xolé ci la tok bes bobu bay seigne jotara dañ wax na dafa tok benn bes di sentu ne natuy dina ñew di xol nak numuy ñewé néna suñu borom xamal ko ci xam ci yoon bi mu ko daan xamalé ne ko yoreletuma la ay natu légui lima la yorel moy ak pay est ce que pay gi nak su la nexé tay ma tambaliko néna serigne bi ne ko dédé ndax bama lay liggé dama né la won li dama bëgg nga bayil mako ba ëlëk ni nga xamé ni yoonent bi lima waxone li kulli nabiyyin da'watun mustajaba ke yonent bu ne am nga bes bo xamne bo ne yalla defal rek mu def dan ne waye nak man sama bes bo dama len koy dencal ba yowal khiyam seigne touba contrat bi daf ci waxon ne yalla nak ma dencal yep nak lim nga na rafay ba yowal khiyam bañ dem ci kanam rasulullah sallallahu alaihi wasallam buñ toge nak ba ci bes bu mag bu nga xamne yalla tudde nako nu ne su boba nga soga jël sama pay tek ci loxuma meuna dimbali xetu yonent yalla muhammad kon yenem nu la toll won ama yi ci dess nak li
barke bi liggey bi rek la legui nak bis bobu nak mu tok di neglu nak natou yi dik sunu borom wax ko lu dan ko su la nexe fay gi tambul te muneko nagn mako dencal legui nak kon dafa melni fa la seigne touba khalaté ne kon war na ma sante yalla nak ndax lutax sabab si moy mom waxna sababu khaybati an la arada an la min jawa an akuna safi ndax moy lolu ñu wax legi ci wolof yalla na mëna joxe daraaje jo xamni yowmal khiyam su ëlëgëte dina ko jox jam liggé na sama borom tek daraaje jojje ci sama loxo kon nak kama mussel nak deug deug mbir mi moy ki mussel seigne touba ba tax waxu seigne mourou moussa kay xexi waxu seigne abdourahmane lo kay xexi waxu seigne mundumbe waxu seigne mbacke bousso te bobu amna kandam ak njabotam legi nak te kum ko ci waxon nga def ko parce que demone nañ jiati ma ba jox ba fekke won nañ ko boba ñi ngi am ay 15 ans legui nak kité lolu am ba bari jaxaso ak nonam fatu wu ca ba bi mu delsé wonat alhamdullilah ala khudumi li hasihi dar bila kulumi bi ñe daru salam les an ci khasside yow mu bindu moy mu wax sant na sama borom bima delu ci sama dekk te natchuma awma ben ban ban bu ciar ciar awma ben metit kon nak yalla momu dafa yeyo ma sant ko da dama melni sant mom dañu amul lu ko gëna kawé xana ngeureum manam arriba wa shukru ñaar yoy rek la ndax suñu borom bimu ñuy waxé nañu kutiba alaykumus siyama bo dem ba ca bir walitukum al-idda waltakabirullah ala ma hadaykum wala kum tashkurun la ci wax nañu ngeen sant yalla bam démé ci ajit bu wax nan inna safa wal marwata min sha'illa daf nañu waman tawa khayran fa inna la shaykun alim kun jaamu yalla yi boko ci xolé ci alquran suma ba'asnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun kon ba ci sax ëllëgët ci bir dekk ga sax yalla dañ nan xeyna di ngeen sant seen borom kon sant dafa melni dañ wax ne ci ni nga xamé ne borom xam xam yi bind nañ ko wax ne lu ko gëna kawé amu ndax moy jam bi yëgné leppam yalla la est ce mu jëlat yëpp déllu wat ko yalla motax bokal du ci am jël nga yëpp déllu yalla mu ne nak kon ki téyé nak ma def lool yëpp nak dafa yeyo nak ma sant ko way sant gi kat dama ci tuti dama bëgg nak digëlalé xéet wi yëpp képp ko xamné sama mbig rek la wax daf ne len képp ko xamné sama mbig sa mbig dama bëgg su bës bi diké nga dima ci sant la yalla kon nga sant la ma ci yalla loolu da koy def mom kay def lema ko nak ak jaamu yalla soñ bobu nak mom fexé na ba nit ñi di jaamu yalla ci jël seen alal diko def ndax watal mala ala hubbihi bobu ci la bok ci aspect yi nga xamné war nañ ci guuy waaw waaw kon bëgg loolu motax natt bi nga xamné tégon nañ ko ko yalla dogal ñu téggi ko ci bësub 18 safar bës biñ ko téggi nak señ bi gis ni amul lu yeyo ni yalla jeureujeuf legi na mu ne kon kay len sante lema ci yalla ci bes bobu ndax ci la samay nat jeex ta nat yoy bu amutone la señ bi wax ni kon lima bëgg duma ko jox daraaje joju suñu borom jox ma kon duma ko jox ndax mom la ko don jaay ma jënd ko ci nat bi kon nak ginaaw yalla teggina ko alhamdullilah alhamdullilah sante legi kon 18 safar ñaari date la pour tambali liggey bi mais date la pour jeexal nat wala ñaar da yu bokk moy ben date bi manam dañu bokul at bi wa dak wa at ñoo wuté at mi ñoo wuté bi safa 18 safar bi mom ci la nat bi tambali ci la nat bi tambali ci la jeex ci la jeex non la démé non la démé mohammed la oustaz khadim fi mu tambalé amna solo lol waxna defna campagne débat bi waxna magal lan lay représenter donc magal du yofu tiaxan yofu du sérieux la ndax ben nit yalla la bo xamné dafa am dara ju mu doon sentu ci borom borom bi ne ko duma ko maye dama koy jaay wax ko prix bi mu nango fay prix bi yalla jappale ko ba fay prix bi lol moy sant gi moy limu joxe prix bi te dara jotu ko ci dara fekk ko ci defu ci ben yumte lolou mo mais lima bëgg ne delu ci moy lim wax ci jël ben guiné magal batu magal mom seigne touba moko wax ndax corriger ko benen concept bo xamne da doon yak ligueyam moy tabiskat waaw mu melni kon mom binum bidal ko yittel parce que lolu ben xetu bidal la buñ fi nawron kéré wat mu dal koy fank ci sumbu legui lolu lan la waaw seigne khadim limu wax amna solo mais defna imam cheikh ahmed bamba natou bi nga xamne sunu borom tek nako ko lolu mënul won ñak parce que bobu ñaari yoon do nga fi xewon mo fi mënon am mu jëlat ay armement comme niko ñeneen ñi défé mais bimu étudier jangat réew mi jang haraka jihad yi sen mujj fa mujj mu xamné rapport de force amul digënté mu tuba bi mu tann yoon bu pacifique bi pacifisme manam pacifisme bobu mu jël motax mu dem mom kessé parce que bu néwon nañ jihad dañuy jihad té bu boba tamit ñoppay taxé rek
bakani dañuy touru ñu dem aljana mais gis na ne xeyna bu boba niñ leen di fagaagalé mission bi mu bëggona jang jallale muy jangalem yonenté bi yar nit ñi du mëna am motax mu tek yoon woowu lolu nek lo xamné defna képp kuy liggéeyal diiné époque bo war nga ci taxaw moy marhala bo toll rek dafa am lu mu laaj marhala doone cheikh omar jihad na damay jihad wala maba jakhuba jihad na damay jihad wala mohammed lamine drame jihad na damay jihad dedet ñom xeyna sen contexte lajon na lolou condition jihad yi réuniron nañu ko mais mom bimu xolé xamné tay limu laaj rapport de force amu fi buñuy dem touba bi dañ leen di fagaagal mu jël benen yoon bo xamné moy yoon bi nga xamne mo andi li tay lol tamit moy yoonu yonenti imam shafi'i dañ ko laaj ne ko hal yumakkanu lirajul qabla an yubtala muna la tamkin bala ñew ibtila moy ñew waaw principe la bo xamne du soppeku ba ila yawmi din legi ci lol la dox ba li xew am legi nak problème bi mom yegna lo xamne ci digënte mok boromam xewal nako mu war ko sante sant gogou nonou gis na ne xebna ci bopam peut-être lolou moy li bess parce que danaka bu nu gisse tarikhul islam yeb man cheikh ahmed bambala mosu gis mu ne kay len sant lema yalla lima gis rek moy nit ku nek gis nga xewal gi la yalla defal da koy sant ci benen ci ni ko mané mais kay len sant lema moy li nga xamné moy li bess fi ni bon xeyna kenen ngeen gis ko man may mang koy dogo gis bon lolou nak tax xeyna nit ñi xër biñu xër xamne kay leen def lema lu lu ko ñor la te ñomit lu ko ñor rek ci loolu lañuy yëngatu xeyna loolu mo ubbu won buntu ñen ñi di ko tuddé benen tour bo xamne bokul ak li muy tabaski wat mais heureusement mu corriger ko parce que fiñ to loolu limay wax bida bo gis mu mag rek wala lu yaq diina mu mag rek fañ ko warona fanxé lañ ko fankhol manam bida buy juddu rek ci sasi nañ ko fagaagal parce que bu magge ba saxi ren saxi bejeen ken xamul nu muy ki deg na amna mag yo xam dañ nan sax man bejaw bu sax bida bu sax bejaw duma ko buddil ken parce que conséquences yi ci meuna juddo donc tay concept shukru bi deug deug mom lañ wara déclarer moy lan xeyna imam seigne khadim dina ci ñew xeyna aspect lek yi joxe nit ñi nan lool yep ci shukru ci la bok mais man dama japp ne shukru système de vie la shukru du nek ay awqat muhaddada wala ayyam ma'duda mais da fay nek madal haya legi nak lolou tay xamna mom lañ wara gëna jangal xotal ko nit ki naka la wara dundé hayatam yep mu def ko shakiran shukran lillah deug la lolou dañ ci del ci oustad khadim da nga joxe fi information bu am solo moy khadim rasoul alayhi salam radiyallahu ta'ala anhu bi nga xamé né amna cër bu mu sentu ci borom cër bobu mu laaj ko ñu xamal ko ni cër bi kën duko mayé parce que nak yalla ñëpp la fi nekkal so fi bëggé cër bo xamni say nawlé amuñ ko il faut nga def lu say nawlé def ko légui cër bi dama koy jaay mu nang ko jënd mais nak limu wax dafa am solo dafa ne su fekke lima koy jënde du yobali sama bakkan parce que lolou benen niveau la kon dina ko atan borom bi garantil ko parce que lolou lañu mëna comprendre moy borom garanti nako du yobu sa bakkan mu tek ko mu atan ko bi nga xamé ne fay ko jotna muy sentu toujours ne bis bi mom bisu natou la ben yoon mu ñew muy xaar natou bi borom bi nako te yoralatuma ay natou pay la yoral te so la nexe mu tambali legi mu nako dedet mayma ko ba yowmal qiyam nga wax ne yow ya wax ne lolou daf ci don yonnti bi sallallahu alayhi wasallam parce que yonnti bi dafa wax ne yonnti bu nek am nga ñaan bu yalla dul delo man sama ñaan gi ma yalla dul delo dama ko ñaan yalla mu mayma ko ba alakhirah parce que amna lu bëgg rek la alakhirah lo xamne ñaan gogul ak rek la legi limay laaj moy légi cër bobu Seigne Touba am ci yalla teñ tek ko pay ñeeg gi mu nang ko légui lan mo ci delu ci nitu aduna yi parce que tam ko yonent bi mu donu mayam gi wala cërëm bi dafa boole aduna ak alakhirah légui cër bobu dara ji jogi Seigne Touba donu ci yalla lan mo ci jëri ñun ñi nekk fi avant ñi dem ala jërëjëf imam danaka bo xolé lepp lu nitu yalla def té lépp lu nit ki def ci aduna sax té njariñu aduna nekku ci njariñu alakhirah danaka bootu du ci bari su fekke julit nga té jëf jëdi jëfi julit
ndax yalla da leena tegalé ñom ñaar bu nit ki di jëf day tarxib manam day tarxib bakkanam pour bëgg mu xëmi motax mu nan ko su yowmal khiyamé nangam amna fa aljanna fi ndaw ci aljanna daru sa nangam nangam légui nak ndariñ li nga xamné ñun amnañ ko ci ben bi sëriñ bi ñëkke wax def leen ko tambuli nañ kenn ku nek di ko defé nim ko digëlé ngir jëfëndigal li li ñu ci fekk ci teranga yi aduna moy bu bes bi dikké so xolé lepp lo xamné lu laal walu économie la ci réew mi lepp nak dina yëngu bo xamné di nga yëg ni amna bes bo xamné mo waral yépp ndax ku nek sa programme changer na fi changer bo xamné changement bo xamné da nga ñëw comme mi non na suma xeyé duma dem fenn wala at mi duma voyager mais Magal Touba dik na dina jël suma voiture dina ci def nangam de lit ci gasoil waaw dem Touba soy dem faaw nga genn dara so demé fa ngay dal tamit ñoo dinañ genn dara jox la kër yi dinañ ko yéssal vol yi dinañ joggé fune ci aduna bi dik kon business bi nga xamné luy dox ci aduna bi nga xamné Touba bi luñ la jangal fabrique lum rafet dañ nan la ndax jaar nga service commercial ñep xaliss rek señu mbla waxone buñ lay jangal na nga naxé te bu la kenn nax te bo naxé bu ko kenn xamné sen jang fofu rek la daanu lay kon da ngay gis né ndariñul aduna ci lool bok na ci benen bi ci es moy retour vaille la manam dajé kay la benen bi ci es moy mayna julit ñi di gisé def ko jamono bo xamne dinañ ci taxawal mu nek mu'tamar islamiyya manam majlis la bo xamne danañ ci def wéccalanté ci waxtaan ci sunu diiné xamanté ci ndax li ta'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum da bok ci ligéyu julit ñi pour ñu xamanté kuril yi xamanté bañ mëna bok doli di dimbalanté légui so xolé magal taxna lool mëna am benen bi ci légui loolu ci jël ben nga lawon wala ishtihad la bu njabotam def gannaaw ndax bimu né na ngeen ma sante la yalla daf ci bolé won ñu sante le ko yalla Touba wala fuñ ko mëna sante yalla dedet ndax duggal na ci yermande ci kaw bimu waxé daf né su bes bi dikété loy man nama ko ci defal li dalé ci ganar ba ci gëlim xam nga ganar mom la am rek mën ko jënd way faaw deug la ngoy jënd tay bu nit ñi dëkke ci biir dëkk bi buñ démé ci poulailler ñay jaay ganar lañ koy jëndé wala dara ga lañ jënd xaar kon même bu fekkone tay gan ñi ñewuñ benn place def ko fa feb fuñ ne ci aduna lu té ndariñ loola waaw lepp dana changer waye nak ijtihad bobu nga xamné mom nga mujjé wax ni Seigne Fallu moko def Seigne Modou Mustapha bi fi Seigne bi diké mom Seigne bi daf ko waxone ko Modou Mustapha so fexé ba jëlé ma ndarim yobuma Touba da ngeen xamne lima doon liggey dana melni mbanama tegal len ko te dotul jeex waye su ngeen fexé ba Touba bi am ci man aw yoon ba jël ma ndax lim bëgg moy yobuma tugal deug lolu paré pour yobbu France légui nak kon su boba dana melni demaluma len won geej Seigne Modou Mustapha dal di koy wax nak waxtaan ak mom ni verbalement Seigne Modou Moussa da dem wax ko ne ko nak so demé bay djub dat sangam na nga tok ba discours bi mu jar dalen tay lan ñu ne ko disen mu ne fi ak gam bu ken genn nangam ak nangam discours bu ki la discours bu yaatu la légui nak lolu ngay xamé Seigne Modou Moussa nak da di jël bis boba wo ñi nga xamné dañu and nak mom di liggéey di waxtaan di def ay discoursam parce que lolu mënta ñak ci mbolo mu and di waxtaan ci seen biir lolu nak bi Seigne Fallu togué da ne nak bis bi Seigne Touba diglé won nga xamné dafa waxon nawaitu shukru alayka kullu am wa kullu sharin wal kitabu li diam légui dama bëgg nak comme mo waxon né dana taxawal ak tiant ci at bu jot ci ashabul janna la tënk khasida bobu légui dama bëgg nak ñu ñëw di dajé ci bis bi ñu ñëw fi ci dëkkam bi ginaaw ñibi sé nañu diko fi sant la yalla ah loolu mo Seigne Fallu moko diglé momitam ngir gis na né li Seigne Modou Moussa defone yitté la jo xamné mënta ñak mu jël nak ñaari dafa melni légui mu jël loolu yëp bolé ko ci bis bi nga xamné mom comme Seigne Touba moko defal bam ndax les Seigne Modou Moussa la won mune dama yene lolo ma am ko ngeen am ko li mu gis ne nak Seigne Touba moko diglé ko ñepp ci bokkem te dootu changer ti loy di lo am solo c'est ça mu woni ñi ne kon kay len bokk bis bi nga xamne ndigal Seigne Touba ñu diko rafet Touba légui nak lolu indina gëna yaatal lolu am solo ndax walu transport mom lolu moko indi déplacement yu bari waye Seigne bi daf leena wax ci bis bi ne len dama bëgg ngeen xamne bi mag ñi nan tebeski wat am ku dik ci mom ne ko nit ñi de tebeski wat lañ wat tuddé bes bi nga defal mo la ana ko leen tudd nañ mo wol nit ñi ñew mo leen tebeski wat bu leen ko tuddé tebeski sun mam ibrahim moko momon bi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam diké yalla ne ko ibrahim mi kat lim def dafa reuy ta limako ci fay dafa reuy légui dama bëgg sa xéet wi su bes bi diké ñomi ñu jël ci seen alal jënd ci ay gatt ray ko ngir santé ko sunu borom
kon lo rek la sababsi mu dan len ibrahima moma nak bu yawmal khiyamé mom aw nitam lay andat yeen nak soyawmal khiyamé man mi ngeen di andat légui nak dama bëgg kon bu bëss na ngeen ko tuddé magal ndigal suñu borom war dan tuddé len ko magal sax non la bëss bi diké légui nak kon gis nga né mu xey rend ci ab gatt wax dem moko defal bop kon pratique bi moy li ci talibé di def waye jëmmi jëmmi moy yëk xewal yi suñu borom defal no ci kaw li nga xamne may nako serigne bi mu def ko lim ko def kon legi fi bo xolé Dakar fan yi gis nga ne koñ borom rek ñaari xalé yaangi bass wër ci dagalé laaj ay cotisation police yi sax buñu démé di ñaan cotisation dañ né len li ngeen def mo upp solo parce que bu ngeen téewut xalé yi 24 heures yi ngeen di defé événement bi xalé duñ agressé duñ tala def len ci loolu lañuy nek ben bâtisse moy dana bolé xalé ci bëgg fini xalé bo xolé daayira nim len bolé bëggante nañ légui parce que nit du xex ak borom ku mbokk daayira benen daayira wali waan yi taxna légui relation yoyu gis nañ né indi na manam ben xétu lu fekk ci liggéey bi nga xamné loolu yépp aduna da ko soxla alakhira soxla ko ndax yalla da fay santane ñu jibo ñu bëggante ñu nemi konté da lool yépp tay indi nako ak it won nañu yoon wo xamné buñ ci jaaré am kom parce que da ngay gis kom day def bit c'est 7 millions biscuit bit c'est 3 millions ta lan mo leen ko may moy ki joxe 100 francs ki joxe 200 légui lool mën na leen may nek tay développement tay mën nañ def ba def ay mutuelle de crédit ci côté ki marché yépp talibé yu ndaw yi ñew di jël di sakku ñu di leen ci financer kon yool yépp yoon la wo xamné niñu takko niñu bëggé wax dëgg yalla te kenn du ci war sa morom lool yépp ndimbal la lo xamné ci jassay del soit sax dañ ci del soit pour gëna xam vraiment li bess ci magal ak loolu ba dimension lo yob magal dañ ci del soit Mohamed Lamine imam Khadim waxna wax job solo ci mbirum magal gana bi mu woné né ndam li nga xamné Seigne Touba am nako ci cër bam doon ñaan yalla té yalla nangul ko cër bobu li ci delu ci aduna lu bare bare la tudd ci lu bare bare yow lan nga ci némé ko ci waaw xam nga comme alcorane dafa rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar xam nga teranga bi gëna am solo sax fu man moy nit ki nga fexé mu jubok boromam moy la paix intérieure moy xel mu dal mi ñak tiit ci lolu tarbiya bobu nonu dafa am solo waye buñu xolé actuellement fiñu toll ni wax deug yalla nit ñi war nañu xolaat étudier waat mbir mi parce que riir mi dafa bari yo xamne tay man japp ma ne bu cheikh amadou bamba don dundu dina accepter yenn yi parce que sensibilisation bi dafa am aspect yo xamne niñ fa warona tege suñ tank dafa dess tay côté folklore bi mu ngi am doole benn façon bo xamantene ni nit ki pour mu tewlu yenn mbir yi sax ak yenen dimension yi bo moytul dina jafé lolou moy rôle borom xam xam yi tay ñu xamne affaire bi adina la ak alakhirah tekki wul ne rek ay teranga adina nit ñi lek naan solo de nga ku nekk di dem affaire bi ëpp na lolou projet de société la parce que li tax li am moy l'islam nek na ci ben jamono bo xamne soxla nu ko taxaw te nam ko soxla won dembu non la ko soxla tay ba legi ci mu ngi tollu ci mama aspect di ma aspect bobu nan la manifester wo ci magal gi wala nan la manifester wo ci teur bi Seigne Touba am ci boromam aspect procès de société bi parce que lolu tam lu jara baye kan la parce que man japp na ne ndab Seigne Touba lim doon lu ci yalla su doon daraja ju muy xaar rek alakhirah kon tuba bi duñ ko xex non mais imam lolou projet de société la voilà projet de société la lañuy fesselé lolou parce que lolou tam dafa jara fess nan la mëna fessé ci nit xam nga cheikh ahmed bamba dafa ñëw nit ñi am ci conscience wa man conscience bobu dafa ñëw fekk fi touras islam taxaw sénégal pendant ay état yi islam taxaw ci réew mi daanu ño xamné diiné mo doon atté almami abdul qadir kan tiorno souleyman bal ma ba jaxuba lolou touras la bo xamné sankuna légui touba bi ñew imposer ñu sen doole diñu atté ci lo xamné yalla bëgg ko diñu atté ci lo xamné yonent yalla muhammad bëgg ko légui il faut am ñu taxaw takku pour liggéey mom ci jamono bobu ci la takko lil mustafa nawaitu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra'a wa inni ahmadu légui lolu moy sunu sas tajjid bobu mo amone amaliyatu tajjid bobu dafa wara dafa am istimrariya dafa wara continuer motax yemalewuko ci bopam daf amna fumi ñane na zurriyatan tujaddidu
kon nga yegg ne daf lay won nak tabakh bi fondement baangi mais yeggul dafa wara am continuité legui amaliya tajdidiya bobu lan lañ wara bessel actuellement ci diine ji lan moy suñu priorité ci diine ji tay ana ban côté la non bi taxaw xoj fa l'islam daf na question yoyu moy yi nga xamne mom lañu wara gëna poser surtout bi nga xamé né mu ngi gëna am dimension internationale bo xamné mu ngi gëna di yaat lolu amna Seigne Khadim pour delu ci ki li Mohamed Lamine Traoré wax té moy dimension bi nga xamné moy dimension projet de société parce que man lolu la gëm né parce que Seigne Touba su fekkone niñ bëgg déggé ni ñenn ñi xey sax du ñëpp ni ñenn ñi déggé bëgg déggé mbiram té moy cër bo xamné da ko sentu ci Yalla bëgg ko té cër bobu alakhira lay fessé fégné lolu bu doon lolu toba bi duñ ko xex parce que toba bi cëru alakhira du len déranger cëru adina mo len déranger ma japp né projet société la amone bo xamné pour firdel ko li ci gëna yomb moy toba bi dafa amone luñ bëgg ab sénégalais mel ko bañ mën ko jëriñu Seigne Touba bëgg toba bi duñu réussir ci lolu bay jëriñu sénégalais légui lolu nan la manifester wo ci jërëjëf imam xam nga bo gisé dañ wax né sañani dañ da wax né Seigne Touba manam soldat yi yobuñ ko mais jang bi ño imposé soldat yi né len faaw ngeen jëlé ko fi d'accord ci ko ñom ñepp seeni xalaat yu depp parce que gis nañ né dafa am ben at di tuddé atam bari ko ben légui bobu dañu bayil señ bi digënté Daru Salam ak Touba fi señ Bassirou dëkk té bo fa démé ci Daru Minan xam bu rigu fa nek biñ baye jël gert gu bari légui nak tamu nañ comme Touba bi dañu ñëwon di jël suñu bagage di ñu baylo ba paré jënd ko ci ñun señ bi daan né len yeen légui yeen bay sen gert ba gert gi ñor bu mu ñëw naan len nangam la ko jëndé yeen sen marchandise li yeen ko mom yeen ko wax ne ko nangam lañ ko wara jënde nangam lañ koy jaayé nangam lañuy jaayé señ bi mako wax señ bi len ko wax légui nak comme Touba bi xamna liñ tuddé traite mag ñi minon nañ waxtu bu ñuy financer ñu né traite légui nak comme impôt Touba bi tek nañu ko ta mënuñ ko ñak fay yaa nak légui kon nañ len comme señ bi wax na li daf len influencer ka ñu jema lank ak ji jema xam sen droit sen droit légui nak kon nañ fexé ñu nit ba taxi len tek bala mois de ki janvier mars bi di ñew nga xamne ci lañ ko daan laaj nañ ko adhère au lieu que ñu xaar bu mois nga xamne mois de janvier ci le traite du ubi mais nañ leen ko laaj ci décembre fin décembre avant traite bi légui nak nu neel nak légui ñi ngi leen di laaj di ngeen di fay taxi bala date bi nga xamne mom lañ leen waxon légui nak pex amul serigne bi daal wax maam cheikh ne ko wëral ñepp ku fi nek ci gox bi rek ak kep ko xamne ki bëgg nga wala ko xamne ki amulo malebal so bëgg malebal ko am sa gerte te bëggoon ci dara te bëgg war leen ko jaay te mëno ñak yor dara so bëgge ma jox la ñu wër ñu bare bind leen kenn ku ci ne wax ne nangam la wara ki nangam gurul la wara jox mu wër lepp daari ko jox maam cheikh ante dem fay employé ñu dañ ne ha bon kon waxuma la sax digënté nim nangu gi mi nangu nit ñi ci kaw ñun ni leen bëgg duggalé ci aduna mu won leen ne leen aduna amun jariñ top leen yalla ci wétu gënal gi wayé mom day fexé ba nit ñi xam sen sax duñu leen ci mëna jariñu wa duñu leen ci mëna jariñu at nu sax duñu leen ci mëna jariñu kon nak ki suñ ko fi bayé liñ bëgg du am parce que bobu ñi ngi commencé bëgg défar sen raay bëgg défar sen marché bëgg sen défna loolu bokk na ci benen bi jëf moy bokk na ci né señ bi dafa ñëkënte ak ñoom ci réew mi légui kilifa gumu paré ci moom ci jikko yu rafet ba fo dem ñu naw sa jikko loolu moy cheikh moy kuñ défar jikko mi rafet ba ko la gis man la top naw la ci walu diini nga top ko loolu rek la légui nak ñu tuba bi sétlu né mom da fay dem di sant ci ay village yo xamne mom mokay defal bopam ñu ne nak system bobu mu teural bu yagge day lek rew mi waaw ndax gox bu nek côté salu état la côté salu mang fay sampu ay nit côté bawal côté walu fenn fu nek ñun ah kon legi nak nañ fexé bu lol arrête kon suñ ko fi jëlé lol dina arrête dirup 7 ans yi fi Seigne Touba nek lol amatu lepp dafa taxaw légi nak kon lool bokk na ci yi nga xamné tubab bi gis nañ ko xamné su continuer won défé ko nim ko bëggé ta xataluñ ko ci kon mëna am réew mi parce que bobu benen bi ci dess moy dañ né señ bi dafa am culture religieuse bo xamné da ko may mu dajalé mbolim crédité yi ñom non lañ ko mëna gissé dañ né légui gis nañ né khadir yaay tidiane yaay ñepp nga ci mom lool nak indi leen jaxlé go xamné ba paré ak limi woté nga xamne Seigne Touba amul beddiku ay tidiane khadir ak yo dedet yoy mom du ki bim ñi bisse geej
yenen xew yu fi xewon ay 1921 bañ invité ko fi ci keur 5 barki dem na fa defal ben ki xamne bo fa demé Sidi Hadji Malick dafa joggé fele ki tiwaon ñew yendu sék mom fi ñu and ñom ñomako net li wax né and nañ ba ci fi fi saw yi bi Sidi Hadji Malick mais bëss bu dafa ñi biwat xam nga ci diwon sé mom la wacc ligéy ci la nélo kon nonu mu dajalé won mag ñi nga xamne amul digëntém ak kenn ñu ne nak loolu da leen di jox force bo xamne suñu bëgge def guerre sainte da leen di yomb ndax légui ben am nga nit ñi kenn ko ne localiser nga ko ba xam fu nek yenen yi ci moy kéré nga ay village yu dul jeex ben bi nga ngay def ci nit xelu ñi ne leen yeen da ngeena wara am sen alal am sen liberté man ko liggéey téy ko momal ko sen bop di ci def tasaruf manam diko changer nu leen nexé mais kenn waru leen imposer leen ñu dañ na bon légui lu mo taxone ñan ñi nga xamné ay ki lañ won ay représentant lañ won ci gox yi tuba bi nomé won len ñu fexé won ba indi jafé jafé ci seen digënté lu melni bi xew xew bi amone lambay parce que dañ leen ñi duñ fay l'impôt duñ nangam wax leen ñeen ñom wa keur seigne tuba leen ñu te parce que ñak gi ñak leen ragal loolu la sababu won lool moy ragalatuñ légui tuba ragalatuñ ab ciado ragalatuñ tamit ko xam dañ ni ki chef de canton la te ñoo fi ëppoon ba tag deug la parce que tuba bi système lañ ko defoon ndax comme mënuñ jaxaso nit ñi ci wax ak yu bari ñu jël doomi bour bu ne daal lay former tek la fofu bu ko defé lañ bëgg ci nit ñi ñu di lako tek yow itam nga diko tek nit ñi légui nak loolu la seigne tuba dik nak diko dindi nga xam ni taxoon bi buna ñëwé ci mom te doon diso ak mom bay wax ak mom ba wax ji fa mujj mu ne ko xam nga so bëgge mucc ci sawara noy def dem ba fo déggé turu bour li sababu biir bi nga xamne motax buna jogé fi dem ki dem fele ñu tuddi ci Albury dem baye dafa ñew diso ak mom benen bi ci dess moy Aladior sambalaw bi tamit dafa wax señ bi ne ko xam nga señ Fallou mi ngi koy net ci kasse bi ne mabdoukuma ñang dafa ñew mabdoukuma sunu ñang dafa ñew ganesiko señ bi téral ko ci mbacké bari après sambalaw bi dik and ak gawar go xamni xam nga niñ mané niñ xamé liñ tuddé délégation protocole ak señ mam thierno guen dané len ñu né ko amna gawar yi fi ñëw dé señ bi dané laaj len lu ñuy dox mu ñëw guen laaj len mu né ko neel señ bi dañuy ñëw pour def ko suñu kilifa comme ni ko Aladior deful bobu Aladior daan na xam nañ né fekk nako mbacké kadior né ko nak señ Basir mo bind nako ci téréem kon ñom ñëp dañu mujjoon dik ci mom ñu gis tamit ay Amadou Makhoro ju ñom ak Galou Ndiaye ñom ak ñëpp ñi nga xamni mo ñu nekkon entourage Aladior ñëw and ak señ Touba Djibul te señ ay biram ko do job mom la señ Touba waxon nekkon ak legi man ku djibul ci man yi ngeen jëlé won ci guerre Samba Sadio da ngeen ko delo parce que mom defon na ci fado am bu leer legi nak biñu gisee yoy ñu am ñene ah kon legi marabu bi dajale na ñëpp dajale gogu nak taxon comme Mabdoulo secrétaire particulier lan ko defone bu Sambalawé moko don bindal parce que bobu Sambalawé degu tubab xeyna ci yu sew sewan yi rek digënté bobu nak mu fexé ba yoy am ñu gis señ bi di ñëw ciëddu yi ñëpp di ñëw ci mom ba faré ñu fay wasifa difa def jang xaat ñu né ki nak ki moy nit ko xamné dafa bëgg dajali ñëpp kon dafa bëgg jël Sénégal état la xam nga état la bëgg légui nak loolu bokku na ci liñ bindu ba daal di koy tek na kon légui dafa bëgg dajali ñi pour xex ñom loolu lañ ko daal tek waaw gis nañ amna relation ak Sérmati amna na relation ak papam bi mi guerre légui nak dik na ba Touba Djolof installé fi légui nak dafa bëgg def base arrière moy digënté bawol ak Saloum légui buñ ko topé mëna genn fofu légui nak ñëw na kon ci position bo xamne bi dafa def attaque man na attaquer ñu à la jour lool nak tax nak ñu jog amatu ñu jam loolu li moy sabab si nga xamne loolu lu am solo la loolu jara mais est ce que legui magal gi sa di njabot gi ak ñun ñep am nañ conscience ci dimension bobu dimension projet société bi bu liggéey suñu toob est ce que am nañ conscience est ce que am nañ conscience bi ñu jora jeureu sa dame xeyna ni nga ko xamé ni xamné yegné am nga ci cieur maam ci cieur sas am ci cieur amna ñu ko yëgé non amna ño xamné sen culture ci walu doxine wi agugul fofu am ño xamné it sen niñ jappé sëriñ bi ku nekk niñ ko jappé comme diiné ni mel aguñ fofu mais nak yalla dogal né ci at yi ñi ngi gën di jëm ci wétu fi nga xamné ni mom la sëriñ bi gënon bëgg parce que sëriñ Touba mom su sañon tay ji diiné ji ñëpp dañuy doon ben bokk di xalatando di dorando di xatchando di dorando légi nak bi nga xamné yalla dogal na xeyna dundu mën ta may lepp ndax ginaaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam joge na fi mu bayé len lolou nga wax muy projet de société bi kon nak war nañ koy jëlé fenn diko yobbu fenn so xolé ci bi serigne sidi makhtar bi diké yeug nga yow né amna benn changement bu am bo xamné ci woné ni ñepp nañ doon benn ci taxawu njabot gi ak l'islam ak yu mel non benen bi ci dess moy ay projet yo xamné daf ko tek yu am solo ci sensibiliser
taxna legui bo xolé ci biir rew ak ci biti rew yépp discours bi mi ngi gën di changer nit ñi di gën di soppi ko di leen wone li mbir la mo xamné aduna la dañ ko wara tabax tek ko ci yoon yu leer nañ waye du mbir mo xamné mbirum daanu kat la parce que daanu kat sant ko ay xam xam ko sant ci ako bi yar yar bobu nga xamné mo waron dara terbiye parce que nit ko xamul won dara nga jël ko bëgg ko xamalé dara légui def ci mom fulla fulla jaamu yalla ak fulay jaamu mana jariñ société lolu liggey bu mag la lolu nak mi ngi tambuli di am ba taxna legui so xolé serigne ci commencé ni diko duggal sen programme serigne khadim mabal lamine serigne khadim lal na ko bu am solo bu am solo te moy dimension bi nga xamne moy bi gëna am solo pour man ci liggeyu serigne bi te daf ko nim ko jëmmalé dafa yéme d'abord serigne bi dafa ñew libérer nit ki ci jam ñam libérer parce que da ko wax ne ko ben sanga mo yalla bu nangu kenen nek sab sang lolou liggey na ci amna ci reew ndew mais daf ko libérer économiquement te lolou man information bi amal na ma ñeñ trop parce que mang koy door deg parce que cette dimension bu doy war la Seigne Abdoulaye defat nako après amna ben vidéo mo deg Seigne Abdoulaye mo mo daf agir lu me xawa mel non xeyna tabi du mañu dem légui Seigne Touba njabotam bay na ngert Touba bi ga ñu fi ndigat gi parce que biñ fi ñewé ñom biñ démé Afrique souf bu ñu dem dañ koy analyser mbay lam gëna nangu ñu bayyi lolé lañ doon bay lepp bay pour ñu def dépendance économique parce que lolé dépendance la parce que Sénégal lu jitu Touba bi fi ñew lepp luñ doon dundé ñoko doon bay mais bi Touba bi ñew dañu bayyi lepp di bay kété kessé nga xamné lénen luñ soxla gerté la yi jaay lolé dépendance la deugul Touba bi li fa lol ñabotam bay gerté gu béré béré li xaar Touba bi fixé prix mu lén Touba bi moy fixé prix yeen ñi mom gerté gi yeenay fixé prix lolu notion économique bu doy war la bu doy war ben legui toi bi bu ko contrecarrer stratégie bob ne legui comme non la te ñom bala ñoo fay impôt jaay gerté te legui Seigne Touba daf leen bëgg may ñu téy seen gerté ba am prix bu baax legui jaay ko legui limay def limuy def moy fayé ku leen impôt bi legui ñu ils seront obligés ñu wanter gerté gi degg lu baax affaire bo c'est trop technique li Seigne bi régler légi toi bi dal dina len bo légui fay len ma sama impulé li fi saison moy wanter gert parce que toi mom bouf boko fay len mu yobul ci na ci angari pour personne va ko ma sa ñom mais c'est talimi ñu day sax bi am nañ indépendance yu yag ñu jël sénégalais di len poudre ci sec kenn lu ko gis ñu jaxal lool motax kilifa am solo kilifa dafa am solo lool motax tam man sa bop am solo Seigne Touba na len na njabotam recensel ñi bëgg fay impôt te baña waante seen gëtt ma jox len li ñi fay su ko defé ñu fay nek ñu recensel ñu jox len gëtt lool effectivement Touba bi message bo Touba bi da ko comprendre mais qui effectivement projet de société la am il faut lool yow xam nga temps yele ñu ngi doon def ben débat bu bari won ci rew mi ciow li ndax xaaliss bi nga xamne suñu xaaliss bi nga xamne franc français le tout man automatiquement sama xel dafa dem ci Cheikh Amadou Bamba ne bu doon dund du nang yoy parce que xaliss bi pourquoi franc français ba legui munu ñu suñu bop ba legui ñu ngi jël ñu ngi ngacc côté économie bi ñu ngi jël di tuba bi di jël ci rew mi ken xamul num tollu deeng dañu ndar kep ñu ngi jël ñu yek ak ñu yegul lolu mom ñi seen xam xam match ci économie lolu ba legui mu ngi fi donc lolu imam moy lima wax ne Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul liguey bi dafa laaj continuité parce que lam doon xex notel ga Boumi Ndiam yek Boumi Ndiam yi dagul deeng ñu bari nak dañoo fogg forme Ndiam bi mom dañu soppi tuba bi dañoo fogg ne Cheikh Amadou Bamba liguey na affaire bi legui jeex na legui mom lañ suñu bok demé wut nonu ba legui tuba bi ñu ngi tek seen loxo ci ñun mënu ñu dund suñu diiné niñ ko bëggé suñu économie ñom ñokoy wax suñu lepp danako sa di mom liko ci war def nako ñun ñoo déssé parce que jox nañu projet de société bi jox nañu moyen yuñ ko réaliser c'est que sama classe gi ñi bëgg lu yom dañu japp ne liggéey bi manam señ bi bay na tol bi bam ñor xom légui ñun dañoo war di lek di nos de nga affaire bi légui señ bamba def na lepp ñom non lañuy gissé affaire légui li fi waron yépp dal mu ngi non liko waron yépp mom def nako wa légui nak liñu war ñun ñoko def liñu war actuellement moy ñu xol l'islam bi nga xamné mom la doon xéxal
l'islam fu mu toll ñu taxaw étudier ko c'est ça lan moy lan le dina ça de processus société bobu lañu wara chambra waaw xol deñ ko comprendre parce que comprendre buñ ko wax ñi non parce que vraiment information yu joxe fi amna solo oustaz khadim légui imam légui seigne khadim point bi mu wax ci cheikh ahmed bamba ni mu doon bolé denga bour yi sen ngour daanu daw ñew relation ma kilifa diine yi fi nekkone ñom ñep di dox pour ñu nekk ben actuellement sas bobu nonu tay war nañ ko xolaat fan lañu tollu ci dox nahwal wahda al ukhuwa al islamiyya mu baña nek théorie kessé nga xamné dañ koy organiser ba mu jërul ñu buñu jëlé position ñun ñëp ñu jëlëndoko tay xolal tay ci walu yoon walu loi code de la famille yoy non suñu mam yi yëkëti won ba légui lañ ci doon joy tay la fi gëna nek té lolu suñu nekkon ben dundu fraternité bi benno yëkëteendo dorando lolu l'islam mo ci gagné donc sas wi ñu bayil dafa bari la lam na solo xamna tabi bi nga avancé oustaz khadim laaj bi may laaj moy c'est-à-dire évolution magal gi limu évoluer man lima japp moy seigne touba bok na ci tawfiq ko yalla defal moy njabot gi mu fi bayyi ku ñew rek amna lu mu régler amna point bu mu régler bo xamne su ko régler wu lon man na jur misal bi mo ci joxe rek misal bi mo ci jox ben seigne salih radiyallahu ta'ala anhu seigne salih mbake bu joxe wu lon ndigal ci yok ci tabakh juma touba touba kenn du fa ñëmé tabakh ben juma kenn du ko yëmé deug la té nak touba yëpp xaju ci ben juma donc misal rek la ñu jox ci lo dafa melni njabotam yëpp kenn ku ne bimu ñëw amna lu mu régler ma ku ci melni seigne abdallah masha allah ma nga wax légui ne notion économique bi nga wax légui ci seigne touba seigne abdallah dama déglu ben vidéo mu daw sama yaram ndax man comme économie la def mu régler problème bu yéme parce que at la mo xamné légui ciéb bi dafa jafé won ciéb légui baykat yi di jaay seen dugub yi di ko jënd ciéb nga xamné da ngay jël juroom melni kilo ciéb pour am kilo dugub pour am kilo ciéb seigne abdallah né ñun mouride ñun talibé seigne touba yi dañoo wara gëm yalla té xamné ñun ciéb bi yalla bolé wuñ ci yalla bolou ñu nang ko ndax jaay juroom benn kilo dugub jënd ko kilo ciéb lolu jaadu nañ gëm yalla te xamne ciéb bi yalla bolou ñu lek suñu dugub xolal ma bobu notion économique ak bobu liberté libération bu mu libérer njabot gi parce que dañoo naro continuer di bay dugub ba paré dem jënd ko ciéb te duñ ci dugub duñ dugub ci dugub bi duñ dugub ci lolu ben misal mais légui li ma bëgg wax moy parce que ñu jëxna malheureusement temps bi dafa gaaw légui ci lolu lay waxé rôle bi nga xamné seigne salih mbake joué nako bi mu créé rawd rayahin féké sama information wërna moy rawd rayahin mom mo ci joxe digal légui rawd rayahin bobu est-ce que du seigne salih xam gi mu xamné magal gi wala le mouridisme li muy représenter comme projet de société ba légui message bi jallagul ni wara jaar mu jël ay doomu njabot gi té ay intellectuel sas leen ñu def liggéey bob lan moy rolu rawd rayah jërëjëf xam nga rawd rayah bo xolé ñom dañuy ñëw di contrôler lu melni xéetu ben dostor bo xamni kenn bindu ko fenn nak wayé deggin ci Seigne Touba ak doxine c'est ça wo xamne ñoo dañu ñew ndax parce xalé ñu ñor lan ñoo xamne dañu jang am xam xam lool xam li Seigne Touba wax xam li bëgg xamit seen kilifa yi muy doom Seigne Touba yi ni nga ko waxe legi imam bo doon waxtaan tay ci doom Seigne Touba yi te comme ni ngeen ko waxtane ci nga xamé ne manam liñ def digënté ginaaw su Seigne Touba fi joggi ben nga ni lu ñu def na fu ñu jaar nañ fek Touba bi ñom nak dañu dik xamne jamono faaw nit ki def dara do tok ba jamono dal ci sako te comme Seigne Touba mom dafa xew mbolo mepp dik ñew dik ni mbolo mi nak buñ la wuyse li tax li nga pex yi nga def pour orienter len koku ci sa jëmmi bop la do tok seigne bi nan la kay def nangam legi nak khalifa bu tok rek am nga ci len lo ci def bokku na ci lolu nga wax ci Seigne Salih lolu mu def biñ ko waxe def na len Seigne Touba day li tax ma tuddé len ko moy baat bi Seigne Touba bokku na ci li mujjë wax ba waxon ne nañ ko tabaxal barab bo xamne dañ fa def ay téré digalon ko seigne mundumbe xaban bam tambuliko daldi wax ne dama beug samp dara jo xamne ken doot fi jogeti di dem gannar di wutib xam xam wut ay jangale kat di len fay ba tax na yonne won na di jëndlu ay kam lepp def ko jëndlu won parce que bobu xam nga machine yi soti tere ba xew bari fu won lool lool nak kon xalaat la bo xamne xamna ne nit bu jangé ñakku dara
nit bo xasse jang rek li nga am do ko ñak keneen bu dikke du la mëna nax waye suñ toge ne yef yi du mbirum jang mbirum talibé légui talibé ci lan lay tégué comme batu arab nga wax rek kon amna war nga jang lu dik talibé deug la benen bi ci moy da ngay gis ku bëgg ko xamne mo sabab nak nga gis yeen xalé yo xamne dañuy nekk sëriñ dem ci koñ dal di yëngu secte yi fi nekk kurelu ñi fi nekk tay détourner nit ñi dal di yebal ben xalé xalé bi ñew melni dafa jëblu ci yow commencé di changer li fi nekkon di wone Serigne Touba fi ne jiru jaamu yalla mbir yi baxna comme li oustaz waxon légui nak fofu ci entourage am bu portable genn ñu sacc ko di daggi poste te Touba bu ñëk bi fa lool yépp amagul bo ma san fatte say dal fen wala sa kurus dañ koy jël diko jeptane ko fi fatte nangam wacc nañ fi nangam légui nak loolu ak yaq lay indi motax nak rawdu rayhin jog nak so xolé aduna bi borom xam xam yi am ci aduna bëpp lañuy dajalé parce que dana tax message Serigne Touba gëna jall ndax mom comme non ñu ko ram message la bo xamné monde islamique bëpp la concerné kon nak likoy téé doxal ko ci loxoy ay nit lay doon lolay déssu ko tek ci loxol ko xamné xamulo dara sab xalaat rafetut su boba nak kon ñooñu lool moy seen wartef aduna nak doon na ñepp dañuy jang comme l'islam rek ni mel waye ñi jang nak ñom ñoy boot ñi jangul kon lool motax Serigne Saliou def loolu bi Serigne Bara ñewé Serigne Bara mom itam gën ko deugëral Serigne Sidi Makhtar bi ñewé gën ko deugër moy système bi Serigne Mourtala doon doxé so xolé fi ni dafa dégg Serigne Touba dégg bo xamné bimu génné biti réew fexé na ba fenn fu nek mu def fa tay kër go xamné ay refusé la fo xamné tay bo ñaké ki daal difay dugg ta kan do fay tuddé ko kërug l'islam ñu fay dajé difa def seen yëngu seen jang seen nangam dekk yu bare bare ci aduna mu def ko parce que xam na ni nit faaw mu dox legui nak nit ki du tok xaar naan suma ñibé djub nit ki kum genn na def immigration dang ko fay fekk ak système bo xamne xam nga ni bi mo nekkon mom la gennem rew Serigne Mamour da koy def ni day dem ci office yi tok waxtaan ak ñu won ko keuyit Sénégal yi ñu fa japp ñe def lay ñe def nak te xamul Sénégal bi xamul nangam mais Sénégal yi xam nga doon tut amourik mu ne len santuñ len ñu jaay drok seni kilifa dañ leena yar daño taggawone ni dañuy liggey pour yor seni nday ak seni bay lum ci luñ leen ci meuna jéggel ñu jéggelé ko lool moy liggey bi taxna tay suñu neul ñent téméri école amna ko fi ne tay ci réew mi lopp 80,000 élèves te yoonu gouvernement nekku ci mais imaginer imam dam tay bu fekkon dëkk bi sin la tay Sénégal sin la mais kon dinañ exploiter événement magal ci système bo xamné bi économiquement bi nga wax légui dinañ dem ba bit ce Sénégal dina ci duggal bu féké légui ñom duggaluñ ci dara ta gis nañ né 4 milliards Serigne Sam bu soti térem bo mu bindu woné 4 milliards wax nañ né dina ko duggal ci économie légui nak kon 4 milliards yu buñ ko sukkandiko tek ko ci xam xam bu lèr and ko ak kuril bi nga xamné mom lañ nas mu nekk fa Touba di jappalé khalifa ci wat gogo kon dañu mel liñ bëgg dañ ko am parce que Serigne Touba loolu bëgg fa dem ba bëgg nitu diiné yi dootuñ sukkandiko ci ay état ci nang mais état day muju dugg ci biir diiné ji xamné njariñul aduna njariñul alakhir dong moy état te amul nit ku xéss ak nit ku ñuul lay kon Touba bi mom nañ ko sanni feulé jëlat suñu réew tabaxat ko ci wet go xamné day nuro ak réew mi doxin wi ak téré bi ak lepp ak xalaat yi lolu rek mo nekk dommage mohammed lamine tammi jeex na xalé ya deug la waw légui bëgg na nga wax ma ndax rawd rayahin nekkon lu mëna ñak wala waw non mënul ñak rawd rayahin fi mu tollu mënul ñak ci mouridisme té li ni ñaan moy message bi gëna yag parce que et puis rawd rayahin imam dam dang fa wax daw lu yéme wala daw jéek nga ne fi ñu tok tay julit yu kilifa diina yëpp tok fi luñ fi jël ci dogal mu engager julitu sénégalien lool rek jarna créer ko deug la danañ dem ba nga xamné rawd rayahin gis na fa ay ibadur rahman gis na fa mbolim courant de pensée yi nek ci rew mi dama gis bu ñu ñëwé sax dafa melni ñom ñoo mom magal gi ñom ñoy def conférence yi dañ leen di jël ci thème yi vraiment nga xamné fi xam xam lañuy liggéeyal rew mi lañuy liggéeyal ku nek xol lan nga wara def pour japp ci liggéey bi donc man limay japp rek ñu gën ko organiser gën ko xotal mu gëna nek lu nosewu nga xamne du yam Touba kessé mais bu ñu joggé ci magal gi lañ fa teunk ñu top ko ané bi yop légui tagu di len sante di len gëreum di ñaan yalla nak mu yobbu ñu ci jamm dello suñu ci jamm parce que actuellement julit yop ñu ngi préparer fi ci réew mi ak bitim réew ak délégation yi wara ñew ñi ñew ci jamm yalla nangul ñu delu ci jamm yaram Serigne Khalim ñun day doylu waye nak waxtu jamm xana ñu sante rek sante ñom Serigne Ahmed Badawi ak Serigne Sambu su ñom ñi nga xamne ño yor ak Serigne Moutakha Diassara ñom ño nek ci Kuril Rawd Rayahin maynu ñu def jotaay bi yow nak ñu la sante ndax sa liggéey ci réew mi ak sa yëngu ak sa bëgg aduna bi lepp rafet ta set nit ñi dañuy tok
su heure bi joté di la sétane man damay déglu lu bare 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 damalay top lu bare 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 wax deug yalla rafet lu jota bi di nuyu tamit oustaz mohammed lamine diko sante bu baax ci and bi ngeen andit rafet gi mu rafet lolu neewna ci and bu mel non ni ngeen bi ngeen di doxale djubowuñu nak de djubowuñu way ñak djubo gogo bax nak ma dal gis na ne lolu bax ndax kat su gan yekete dara imam tiaxla fenn nga dugg fenn yo dal neex na yo dal neex na parce que tax dam gi contre mo quoi no xam nga senegal da fa waron di am jotaay melni gis nga bo gisee population bi suñ len baye suñ yendo li bu ngone ñeneen ñew fi tok yaq liñ defon lepp deug la deug la c'est à dire bobu deuk du meuna dem parce que bu nit ñi fukki di gas ñaar fukki di sol bax du meuna am mais dañu wara yeen nit ñi jeuf khadim barakallahu fikum jeuf kaddu grafet ma ci turu mbokk yi don top émission bi ñun tam ñi lay ñaanal yalla wax deug yalla liñ doon sentu quand même am nañ liko upp alhamdulillah si waxe deug rek moy liñ doon sentu pour leer ci leral won nga ñu liko upp su ko defé ñi lay ñaan yalla yalla gën la deugër gën la sam amin may la wër baye lak sa xel su ko defé mbokk yi doon top émission bi jotaay biñ togon diko top émission bi yalla bu mu neen luñ fi deug te muy yiw yalla yalla xir ñu mën ko jëfé ñoom tay ñu ñaan yalla mu jëgël ñuko rek ndax doom adam juum da ko yom su ko defé émission bi kum rek man nga ko dabu dimanche ci 7h ci suba waye bu len jog te ñaanal len yalla xalé yi nga xamni ño nek ci technique bi di liggey bu rafet bi te yi boole ko émission yépp te kër gi tam yalla soxaliko ma ngi len jox dajé kon aljuma ji ñew ba boba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullah cheikh khali kullama khafi fajtani bil ithm al jaliya wal khafi فكان ذا النظم على بحر الرجز ملتمسا فيه سدادا من عوج لعل فيه للنبي تبصرة والله نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح والخلاص.